ma tëj li waral ab tukkeem wax naa ko ci zahir mais vraie raison bi tax sëñ Tuubaa ñu exilé que moom moo ko waxal boppam. déglool ma wax la li waral màggal gi nga xam ni sëñ Bàmba réyal demam gi dafa wax ni sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mu ne li waral sama tukki ñetti reason la. bu jëkk bi mooy suñu boroom dafa bëggoon ma am martaba bu yëkkatiku li ñu ko teg lépp mooy dafa am lu ko suñu boroom bëggoon a jox. loo ci war a jàng facilité mënulaa may dara ci àddina du ci àddina du ci àllaaxira bu fekkee nangu woo sonn ci sa àddina mënuloo sori. no pain no gain. Sëriñ Tuubaa moo wax ni nëbbatukum maa ngi attirer seen attention ma am yéen ñépp ala kaddin ci ay coono yoo xam ni badaal yi daj naa ko xabla an ara balaa may gis ridan mu abada ngërëmal yàlla gu éternel. mooy am na ñaari mbir yoo xam ne boo bëggee succeed ci sa àddina wala nga mucc àllaaxira waajalal sa bopp pour ñaar yooyu muy coono ak ay métit. Baay Ñas daf daan wax naan ki sonn na dëgg mooy kiy wut na fly ci àddina parce que day wut loo xam ne amu fi. yàlla moo xam ne yaa ayyuhal insaan innaka kaadixun ila rabbika kadhan fa mulaqihi yow doomu aadama bi dox bi ngay dox pour ñëw ci man ci ay coono nga koy defe ba kara ngay egsi. loolu lañ war a jëkk jàng. bu ñaareel bi mu ne suñu boroom dafa bëggoon ma nekk kuy ràmmu samaw xeet. kuy ràmm samaw xeet. Sëriñ Bachiru nee na mas naa ko dégg ci làmmiñam moom Sëriñ Bàmba boobu mu ngi ci feebar bu metti boo xam ne mënula yëkkati sax boppam mu wax ni lii balaa la woon bu waroon a wàcc ci nit yi ma sàkku ci suñu boroom mu teg ma ko ñoom ñu mucc. ràmm samaw xeet nag Musaa Ka da cee wax ju rëy dafa wax ni bu dul kon ak demam wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp a dem niiraanu. mais waxu Sëriñ Tubaa la. Sëriñ Tubaa moo ko waxal boppam wax ju rëy la nag bu la neexee nga jël bu la neexee bul jël baat waxu Sëriñ Tubaa la. mu wax ni li waral sama tukki mooy dama waroon a ràmm samay taalibe ci arab la ko wax. mu ne i'lam anna alladina taallaqu bi lawla taalluquhum la daxalu naara walaw muddatan qabla duxulihim aljanna. mu ne ñi jokk ci man bu dul woon seen ab jokk ku ci dee ci ñoom sawara nga jëm donte ab diir nga fay def balaa ngay dugg aljana. That's his words. right. léegi ñooñu boo leen yéenee ak mucc bàyyi leen ak Sëriñ Bàmba. am na des choses yoo xam ne mën nga koy dégg di ko contre boo xamul bàyyil. mus naa lire benn téere Omarul Fuuti yu bu tudda Rimaaxu Xisbi Rahim ala nuxuuri Xisbi Rajim muy expliquer li Cheikh Ahmadou Tidiane yi tere ay taalibeem ñuy dem di visiter beneen nitu yàlla visitu kuy sàkku ak mucc. Omar Fuuti yu wax ni Cheikh nee na Muhammadu Rasulullahi moo ko xamal ci làmmiñam nekk sa taalibe yooyu seen ak mucc ci sa loxo rekk la mën a jaare buñ koy uti ji feneen sa time wasting. ñooñu boo leen bëggalee ak mucc danga leen di bàyyi ak ki ñu nekkal. moo tax Seydina Limaamul Mahdi yu wax ne kullun kenn ku ne fal yaxuz na tee bi sayyidihi ci ab sangam wa malaasihi ak wéeruwaayam wa ya'mal bi ma amara bihi di jëfe lim koy digal wa yaqtadi bihi fi xuluqihi di ko roy ci ay jikkoom. ñun ñëpp buñ defee loolu ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba li mu mel ak li mu jàngale boo ko roy ci ay jikkoom yow murit bi jëfe ay ndigalam. taalibi cheikh bi def ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane xaadir bi def ko ci Abdul Qadir al Jilaani laan bi def ko ci Seydina Limaamul Mahdi ñun ñëpp bu ñu faatoo aljana la ñuy daje te foofu la dund gi di gën a neexee
parce que aljana kenn du fa dugg ak mbañeel. gis nga boo wàccee siraat ci déggu Kawsara ngay jëkk a dem naan ci ndox mi boo ci naanee bépp een ak mbañeel gu nekkoon ci sa xol day dañ. nga dem ci jën wu ñuy wax bëx muut nga lekk ci res wi boo ci lekkee bépp coono bu nekkoon ci sa yaram day dañ. ñu ubbil la ay bunt brise bu gën a neex bu géej di la dugg nga jàkkaarloo kër goo xam ne ridwaanu xaasinuha gardien bi mooy malaaka bu am yërmande bu ñuy wax ridwaan wal jaaru ahmadu boo fa dëkkee rasulullahi mooy doon sa dëkkandoo war rahmaanu maa fiiha yàlla borom yërmande gi mooy nekk host bi xusuuruha dahabun pale yi or lañ ko tabaxee wal misku tiinatuha misk mooy suuf si wa zanfaraanu xashiishun naabitun fiiha ñax ma fa sax zanfaraan la. mais pour nga am loolu il faut nga jege jëfe ndigal yi. sama benn frère bu ñuy wax le jeune poète dafa wax ni rasulullahi ku mooy sa ndigal du naan ci sa déeg ba bés ba du lekk ca res wa kenn du defal meram ma sa yoon wey yoonu aljana yaa imaama ku ànd ak yow du tiit yowmal xiyaama na yàlla defal la lay wasilaak fadila te jox la ma xàmba sotti ci yow salaama yow ak sa njaboot te julli ci yow imaama ma sax di dagaan nga may yaa karima ku dul yow aw ma seetuma kon sagal ma faroma ci àddina ak fanu jëm damoo ma rammu sama xeet. kon Sëriñ Tuubaa dafa daj li mu daj ci ay coono pour njariñ bu muy amal keneen. you gotta ask yourself a question. lan nga pare pour jariñ ko doomu aadama yi. ban valeur la sa dund am. who will cry when you die. ku nekk ci yéen dafa war a laaj boppam question boobu who will cry when you die. ñiy jooy mooy ñi nga amaloon njariñ ci sa dund. wala dat ka ummuka yabna aadama baakiyan bi la sa yaay di jur danga doon jooy nit yépp di ree. góor luul ci sa dund ba booy faatu yow dangay ree ñi la wër ñépp di jooy. lu tax ngay ree parce que da ngay gis ne sakuru malaaka yërmande yaa koy teeru si def ci parfum cuuraay aj ko fële ca firdawsi nga mën a bokk ak jotaay ñu mel ne Sidi Hadji Malick si. ñi la wër lan moo tax ñuy jooy parce que dañuy wax naan fu nuy laax xooti moo fu nu deeti daw jëm ki doon yaakaar yi àddina sépp dem na. am nay doomu aadama yoo xam ne góor leen ci seenu dund ba bi ñuy faatu ay malaaka sax dañ doon jooy. xam naa ci koo xam ni malaaka yi nekk kaw asamaan yi jooy nan ci ak faatoom ku dul kook xol ba deena jibaalu yi ak bu xuuru yi géej yi jooy nan ba jën yi ci biir di sàbbaal mbër nelaw na. Seydina Babacar Laay lañ koy wax bu Seydina Limaamu Laay who will cry when you die. loolu day dépendre ci nan ngay dundee sa ak dund. bu mujj bi an akoona xaadiman fi daw mi suñu boroom dafa bëggoon ma nekk xaadimul rasul éternellement. ab gëstukat laa dama sob sama soxna su tedd sele souvent buy wax ak man dama naan teg mu naa man danga bëgg analyser damay lire entre les lignes. dama doon laaj mais la moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan may liggéeykatub rasulullahi ndax yonente bi amul beneen liggéeykat. après ma gis ne si yonente bi am na ñeneen ñu koy liggéeyal te Sëriñ Tuubaa xam na loolu moo tax léeg-léeg mu utiliser moo xuddaam le pluriel comme ni mu ko defee ci midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha shaytaana wal jahla wal ghamma mahallaahu an alqa adan xalqahu amma maadiya bil baaqi allazi xidmati ramma min annaari wa shaytaani qad ustu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahu l asma mooy bokk naa ci kuréelu ñiy liggéeyal rasulullahi. so why he named himself the servant. may wër di wër ba gis ne ci minanul baaxil xadim pa bu Serigne Bachiru bosam moom fii mu'jizaati raaxil maxdum mu wax ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada. koo xam ne yaakaar nga ni bés man ngaa bégloo rasulullahi ci liggéey bu mel ni sama liggéey ni mu ko bégloowee nafaytu zannahu sa yaakaar tas na bi anniya parce que man alxadim may liggéeykat bi nga xam ni
bi ma wana an mislihi kullu xadim defal naa ko loo xam ne nee na ma ku dul man lottu na ci. moo tax mu jàkkaaroo ak rasulullahi ci mawaahibu naan kaan antal karimu anal xadimu. antal karimu is different from anta karimun. anta karimun mooy dangaa baax, that means keneen tam mën naa baax, mais antal karimu mooy yaay ku baax ki. ana xadimun mooy am a servant, anal xadimu nag mooy am the servant. antal karimu anal xadimu dëhran udimu fi kathanai. anal xadimu dëhran antal karimu anal khadimu dahran udimu fi kathanai. I'm the servant. Question bi mooy liggéeyal rasulullahi ñun ñëpp la ko rasulullahi sàkku ci ñun, ndax moo doon wax ballighu anni walaw aaya. So ban service nga rendre rasulullahi. bu fekkee rendre goo ko benn service, naa la jox clou. yonente bi ku bëgg aw xeetam la, ñoom ñëpp moo leen jaboote, murit yeeg tiijaan yeeg laayeen yeeg murit yeeg ñëpp. bi muy bëgg génn àddina dafa feebaroon feebar bu metti, bi waxtu julli jotee mënula génn. bi mbooloo mi toogee xaar ko ba sonn génnul, ñu jiital Abu Bakr pour mu jiite. bi mu taxawee ci seen kanam, mbooloo mi ran ci ginnaawam, dafa sàkku ci sayyidatuna Aïcha mu aide ko mu jóg, mu dox ba ci buntu bi. bu ubbee buntu néeg bi jàkk ji lay jàkkaar lool, mu xool mbooloo mi ñu ran ci ginnaawam, Abu Bakr nekk ci kanam, mu daldi muuñ, smile. boroom xam-xam bu mag bu ñu wax an-Nawawi nee na muuñ gi rasulullahi muuñoon keroog li ko waral mooy gis gi mu gis aw xeetam ñu nekk benn sàppe, accepté kenn ci ñoom jiite leen. mbégte moomu la yóbbaale àllaaxira. ñun ñëpp njabootu rasulullahi lañ, te li ko gën a itteel ci ak njabootam mooy seen ak bennoo. ngalla bu leen ko tasal. bu fekkee ni defaloo dara rasulullahi it's fine, mais bul ko yàqal ab liggéeyam. Sëriñ Tuubaa ku am mbëggeel la, ku am cofeel la ci jullit ñépp. feebar na feebar bu metti bay wax ak borom moom naan kaan hada wa inni al yawma zu awjaa'i, maa ngi ànd ak douleur yu metti, mubtaghiyan awnal mujibi daa'i. ba pare ci moment boobu, feebar bu metti boobu, muy wax ak boromam naan kaan ixfir lahum, jullit ñépp jéggal leen, wa aafihim, defal leen aafiya, waltuf bihim, yërëm leen, wala tuaxishum bi kathri danbihim, bu leen jàppe seeni bàkkaar yu bari. fa innahum, parce que ñoom, wa in asawka yaa ahad, donte ñu ngi lay mooy sax, li xaflatin, dañoo sàggan rek, waaye lam yushriku bika ahad, musuñu laa bokkaale kudul yow. wa innahum, te ñoom, abdaanuhum, seeni yaram, laa taqdiru ala balaika li daafin yazharu, faible nañ faiblesse goo xam ne mënuñu laa def lu la wàññi dara. lakinnama talassusul jawaarihi, ne ko qulubuhum laysa tamilu abada. te am na lu ma xam ci ñoom de, léeg-léeg dinañ def ay bàkkaar de, mais seeni xol yow rekk ci nekk. léeg-léeg nag sàcc gu seeni cër di sàcc, di def ay bàkkaar yu ndaw moo leen di poussé ba ñuy tarxiis di daanu ci bàkkaar yu mag yi. fala tuaxisuhum bima la yanqusuk, seeni mooy wàññi wala dara, baal leen. walahum habilladi la yanfauk, seeni jaamu jariñu la dara, nangul leen ko. Sëñ Tuubaa ak li mu daj yépp lépp
bi muy génn moom rek a génn coono yi moom rek a ka daj bi mu waree jot reward bi mu ne suñu boroom na nekk bonheur pour ñëpp ijaal defar rujuwa yi sama dellu ilaa xawma yi ca xeet wa saadatana mu nekk suñu bonheur ñun ñëpp tubaab yi ak fi ñu jaar ak moom yépp xam nga fu mu jéeg ñoom afawtu anil aada yi afawtu jéggal naa anil aada yi noon yi ñu nekk noon yan ñi la doon rambaaje wala tubaab yi ci seen bopp mu ne turdan ñoom ñëpp lu tax nga def loolu mu ne li wajhi man nafaahum li xayri yi ngir suñu borom mi nga xam ne moo tax seeni pexe daluma ñu nekk yii loolu nga xalaat tey di xëñ na suba di nga changé ay diye mu ne sarmadan ba faw lastu at faw du ma mus a fay aw ma temps mais dama décidé woon ne tey su ma egsee dinaa sàkku kenn ku nekk ci yéen mu génne téléphone am génne 3 numbers ci ay nit yoo xam ne waxatoo ak ñoom te ñu jege woon sa xol lañu ndax tooñ gu rëy guñ la tooñ wala koo leen tooñ ñu def team calling event woo leen ci saal bi ñun ñëpp defaraat diggante yooyu mais ñi nga xam ne ak defaru kese moo leen yitteel bu ñu demee seen kër wala bu subaa dinañ def lii ma wax yàlla nañu suñu borom nangul maa ngi jéggalu ci guddal bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.